Modou Lamine Niang nek secrétaire général sous section justice bu 10e de Thiès amon nañ yakar nak né année 2022 bu ñëwé bu démé dina yobalé choona yi wala méthode yi nga xamné personnel santé ñukoy dacc mais gis nañ né méthode yo da fay gën di persister parce que ki nga xamanteni mom lañu bolél moy médecin chef de district bi yeen ñëpp féké ngeen bi mu ñëwé limu indalé ñëw na indalé wul jamm ñëw na indalé notel ñëw na indalé ay méthode ñëw na indalé lepp lo xamanteni moy nasaxal ak yelefu liggey kat lolu mo tax depuis karok ba legi ñu ngi fi di def suñu sitting bi nak ñun neexuñu mais nak un syndicalisme dafa dañ ko fi tek pour aussi muy défendre ay intérêt moro ak matériel gi nga xamne mo ñom moy ay travailleurs buñu sañon nak ñi nga xamanteni ñom ñoko fi indi ñu wax ak mom parce que gis nañ ne taxawul tanku liggey kat gis nañ ne taxawul tank kilifa waxon nako kérok dafa am kilifa ak njit ya une grande différence man nga nek njit te do nek kilifa xam nañ ne mom moy kilif moy njit bi parce que mom lañ jox district bi mais matul kilifa lolou dañ ko bëggone fatali ministère de la santé bi nga xamne mom moko fi indi ak kilifa yi nga xamanteni ñu ngi fi Thiès ñu xamne ki ñu indil mënul yor district santé de Thiès parce que dafa télé wané na télém bu mu ñëwé ci doxalinam wané na télém ci limu wané kon ñooñu mënuñ ko def kilifa comme district santé de Thiès mais dogal yi mu jëlon amna yeneen dogal yu mu jëlal sax tekku ci dogal yoy non dogal bi mu jëlon ci nomination bi nga xamné dafa ko def ci yarul yoon gënna na fi note bo xamanteni suppression petit déjeuner restaurant bi bobu ñëwon nañ ci mu gënne wax benen note bo xamanteni daf né ñi na ci poste yi amuñ diplôme nañ fa joggé ko mo lool bu koy wax nako wax wa ministère de la santé parce que ministère de la santé ñi fi nek ñu bari mo leen di affecté kon loolu bu koy attaquer na attaque ministère de la santé mu gënne wax fi note né sage femme amuñu droit bind repos médical une sage femme bu amul droit bind repos médical lan la sage femme di liggéey kon nga recevoir benn femme buy def menace d'avortement nga nek à 30 km de Thiès so waxul femme bi ne ko bo demé teudal nopul ñaari fan dang koy bayyi mu ñew Thiès pour def repos médical femme lo xamni ñun dañuy xalaat dañuy yaakaar sax mom est ce que amna xam xam ci walu gogu amna xam xam ci santé publique est ce que amna xam xam ci walu administration ba tax erreur yi bari diko dal parce que bu amone xam xam ku ne xam na ne ordre national des sages femmes mom mo reconnaître la profession sage femme comme une profession à responsabilité définie sage femme man na consulter sage femme day poser diagnostic sage femme day joxe traitement nak du médicament rek traitement bo xamanteni conseil la lolou ken mënu ko dindi benen sage femme kon motax ma poser une question di la wax ne ki est ce que xamna liko fi indi lolou lañuy ñaxtu ak yenen ak yenen yo xamanteni mu ngi ko fi def yo xamanteni vraiment personnel bu duñ ci and tay duñ ci and suba ku bayyi yenen médecin yi nga xamanteni ni leer nañ li ñi ay manager lañ ñi ay leader lañ nga indil ñu ku mel ni te ñu xam jaar jaaram fa mu jaar yëpp da ko yaq ñu indil ñu ab yaq kat kon ñun on se pose des questions lu tax ñi ko Thiès peut-être dañ ko indi Thiès pour mu yaq Thiès lolu wa Thiès waruñ ko nangu wa Thiès waruñ nangu ku ñew di yaq sen santé deug wa Thiès waruñ nangu ku ñew di feewal sen dom gis nañ ni bimu ñëw ba légui feewal lañu ci la deuk mu ngi feewale personnel étatique bi ak personnel communautaire bi mu ngi feewale infirmier yi ak seni CDS lolu njit duko def njit bo ñëwé da ngay fekk problème fu am nga réglé ko limay wax dara amu ci lamay wax parce que lepp lo gën nañ ko def ko gisul dañ ko waxtane moko jitu mom peut-être amna li ñuy wax yoon may nako mu nommé mais bala ngay nommé da ngay waxtan parce que poste ba duñ ko bayyi nga jox ko sa doomu yaay wala ko jox sa doomu bajjan kon dañ koy wara waxtane ñu xol le meilleur profil ki nga xamanteni mom moko yelol ñu jox ko lool mom mo sa am critique santé depuis plus de 25 ans lool mo fi am du mom nak tay moy ñew diko dindi touti na ci dindi ko duñ ko nangu tay duñ ko nangu sebur nat bobu mom ala kuli al di len deñ wala ligueyu am critique santé de Thiès num ko bëgge nak fu ñu woñu wuy ko nat nomination responsable point focal EPS district dafa ñew fek ñu def appel à candidature mu am ay nit ñu déposer mu ñew xol ka ko ci neex ni ki lay nommé lolou du deug du yoon ñun nañu bañu tan xol parce que ya des critères yuñ tek amna critère ingénierie amna critère ingénierie dans le système dans le district am diplôme am expérience non lañ don tok di xayma di xol le meilleur profil meilleur profil ko amé ñu jël le meilleur profil bi ne ko ki may meilleur profil bi mu gën na tam jox préfet gën note définitive mais mom dafa ñew tok buram rek xol ko ka neex ci ñoña xamuñu doomu nijaayam la xamuñu doomu bagge xamuñu bokkam xamuñu lan mu jël namé ko loolu mu fi am ci impact bu ngi ni ligéeyu ñu 34 postes santé yi nga xamni ñoo nekk ci wa santé ñu ngi ni sage-femme ak infirmier ak ASC yi matron yi ak chauffeur yi ñu ngi ni tok té chaque semaine dañ koy def bolé ak nak grève bi nga xamni mom la niveau national di décréter kon ligéeyu amatul
té tank mom jogagul ci fi mu tek tankam même bu niveau national levé won tay ñun dañuy konné suñu motor ak mom falé do gëna nexé sax ñu dess ak mom kessé ñëpp di liggé ñun ñu dess ak mom bu boba duñ tok ak mom loolu dal décrété nañ ko duñ tok ak mom visite yi mi def ci poste yi kenn du ko recevoir au niveau des postes de santé réunion duñ tok ak mom réunion duñ tok supervision ak mom kon liggé du fi am rétention d'information bu aussi dañ koy continuer la rétention d'information du jot ben information yu tuké ci poste de santé ñëw ci mom kon mom lu fi def nous on se pose des questions mom lu fi def wa yegg duñ yegg nak ci na fi jogoko mais ñiko fi indi nañ wax ak mom parce que nit kessa la du yalla du yonent fete yu chef am ñun xoluñu ko parce que yituluñu mais bëgg nañ ko xamne bu ñëwé da fay collaborer ak ñun da fay manager district bi da fay tek district bi ci yoon ñu mëna and ba am ay résultats